ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا bismillah naafila guddik fukkeel ga ak juróom ñeent ku ca julli juróom benn raka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróom ñaari yoon ku ko julli ak payam moo di àjjana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko fajal te saytaane dana koy daw te faawu dana dee yàlla ak ngëm te kuréel bay njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk insha allah. yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal nu rëcc rëcc yëpp barkeb Seexul Xadiim. ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا